ñu ngi sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu xéewale moo xéewale xeet wi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkee nusuus bi nag muy génn tànk bukki bi ci ku góor ki la bàyyi ko moom la borom bi ne wa in imraatun xaafat min baaliha nusuusan aw iraadan moom itam ay jafe-jafe dana di jóge ci moom ci ñàkk a taxawee àq yi ko war wala lenn ci àq yi ko war digganteem ak soxnaam. bokk na ca su fekkee ca ngoro ga ca can ga am na lu ca desoon lu ñu tudde mu aqaru sadaq dañ ko dimbali woon noonu rek jox ko waaye lam ca waroon a def am na ca loo xam ne moom des na ca loolu da koo war a joxe wa aatu nisaa saduqaatihinna nihlatan nit ñi nañ leen jox jigéen ñi nañ leen jox seenu can xam ne ak may lay doon ci ñoom. loola kon bu mu ne jot naa ci ndaw si rek jël naa ko rek jeex na la ma gàddu woon ne danaa ko def pare naa ci déedéet yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ahaqu surut an tuufu bihi mastahlaltum bihi al furuj tafaqun alayhi nee na sart yi gën a yey ngeen matal ko mooy sart yi tax soxna si dagan la sa dagan la nga mën a sëy ak moom te loolu can nga ca la bokk can ci arkaanu nikaax la bokk kon su matut te nga sartonte ko loola loo war a matal la ñàkk gaa matal mën naa andi muskila ñaareel ba bañ a ànd ak moom àndiin wu rafet al muasara bil maaruf borom bi ne woon wa aasiruhunna bil maaruf na ngeen dund ak ñoom nekk ak ñoom ci njekk ci ni ko lislaam tërale ak li xel mu jub nangu fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kasira donte da ngaa dem sax ba sa cofeel wàññi ko ci moom wala sax cofeel amu ca woon xëy na ay mbira leen boole woon rek comme ni muy amee ay bokk lañook ay dëkkandoo lañook kilifa leen boole waaye sëy ba xas na am na nga nekk ak moom ci njëkk rek fa imsaakun bi maaruf na nga ko téye ci njëkk soo demee ba mooy ni ko nag nga doog a aw tasrixun bi ihsaan doog a ñëw waaye ñaawal moom bu mu fa am ndax nee na kat man ngaa sib dara yor as ndaw soo xam ne xëy na sa xemmemteef bariwul ci moom waaye nag rafetalal rek moo tax sëy toujours li koy lal mooy ragal yàlla boo seetee foo suñu borom fu muy waxee ci sëy ragal yàlla lay indi boo gisee aay yu ñuy jàng bu ñuy takk sëy yëpp aay ragal yàlla yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaati ittaqu rabbakum allasi xalaqakum min nafsin waxida yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida ndax ragal yàlla mooy éliminer mooy not bànneex lii nga bëgg mais ragal yàlla gi moo la koy tere wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa naha nafsa anil hawa bakkan bi mi ngi doon bëgg a jëm ci hawa mais ragal gi nga ragal yàlla xaafa maqaama rabbi ji moo koy dàq moo tax kon loola mooy tax du topp bànneexam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca la mujj a dénkaane istawsu bin nisaai xayra dee leen dénke ci jigéen ñi aw yiw bu delloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yafraku muminun mumina in kariha minha xuluqan radiya minha axar nee na ku gëm yàlla ku góor bu mu bañ ku gëm yàlla ku jigéen ndax nee na boo amee jikko joo xam ne kat naqari na la ci moom boo seetee ci mbiram da nga ca gis jikko joo xam ne joo gërëm la waaw kon nag jikko ju baax ji moom ngay muñe rek jikko ji nga xam ne melul na mu war a mel te di ca jéem a jubbandi sa kem kàttan bokk na ci jafe-jafe yi mën a jógee ci góor gi itam nag mooy ngott lool ci ab dund ab dépense bu mënta ñàkk li nga xam ne darooro la nit ki ngott ci ba mu ëpp ndaxte kat kilifteef gi góor gi di yilif ku jigéen ki da caa bokk nag féete ko fenn ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bi ma faddala allahu ba'dahum ala ba'd waaye wa bi ma anfaqu min amwalihim waaw loolu nag bokk na ci dépensé gi ngay dépensé loolu bokk na ci li lay jox kilifteef loola nag la ca mënta ñàkk su ca dul taxaw loola bu boobaa jafe-jafe ma ngay ñëw koo xam ne ca góor ga la jóge jigéen ja di sonn lool yu mënta ñàkk ñoo xam ne sax waxuma la ay soxlay boppam ku jigéen waaye dépense bi sax du mat
wala duñ ko joxe góor jigéen jëm moo cay sonn jigéen moom warta yor dépense waru cee def dara waaw xanaa soxlay boppam kay ay lu muy sol ak yu muy fajee soxlay boppam la ñuy wax waaye dépense bi moom kooku du ne moom nga ko defal waaw maa ngi koy jox dépense kon maa ngi koy defal déedéet dépense bi yaa koy lekkat ak say doom ak moom waaw maa ko yor bi mooy dépense bi rek déedéet dépense bi moom moomu ko ah loolu bu fekkee da caa ngott ba mu ëpp dara du ca mat loolu kon boobaa jafe-jafe boobu mi ngi jógee ci moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee ma xaqu zawjati ahadina alayhi lan mooy àq ji soxna am ci borom këram mu ne an tut'amaha isa ta'imta wa taksuha isa iktasayta wala tadribil wajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bayt soo lekkee na lekk ca la ngay lekk waaye bàyyi leen dem ca restaurant yow di fa reer yi bàyyi sa waa kër ca mbaxal ya yooya yaa ngi jaaru yoon foo toll sol say mbubb yu ne jàng yu rafet di wanewu ci nit ñi ñu ne moom ku jekk la patron la soxna ya moom daanaka lu ñu sol amuñu ko wala bu ñu ko amee seeni mbokk leen ca dimbali nee na bul xas bul ko dagg lu dul ci biirum néeg soo ko meree ba am séparation loo ko bëgg a wanit bu mu doon waa atti beeg waa kër gi buñ ko xam na doon ca néeg ba rek waaw wahjuruhunna fil madaaji'i la ñu wax de ca tëddukaay ya waaye bu ngeen génnee ci biti moom na mel na dara xewut ngeen di wax na ngeen doon waxee waaye ñu naa diw kat moom gis nañ digganteem ak borom këram neexatul gis nañ du ko tudd bu ko nuyoo du ko fay wala fay bu gàtt la koy fay loolu kenn waru ko def lislaam da koy tere bu dara doxi seen diggante daal ba mënoo ko ñàkk a wan naqar woowu da doon ca biir néeg ba rek bokk na ci jafe-jafe yi mën a jógee ci ku góor ki itam mooy xatal ko lool nag ci génn ci aajo yi mënta ñàkk seeti way juram wu tawat wala sax seeti leen rek léeg-léeg dox daal loo xam ne moom lu leer na ne ci lii la jëm xam nga ko bu wér nam cey demee it xam nga ko loolu ci rawaaya Buxaari ak Muslim ci seen saxe ñi ngi wax ne qad uzina lakunna an tuxrijna li hawaa'ijikunna an taxrujna li hawaa'ijikunna jigéen ñi jox nañ leen ndigal ñu mën a génn doxi seen aajo yi nga xam ne mënta ñàkk bokk na ca itam nag di ko tappaas mi ngi ci deful dara waaye nga bëgg ci moom buntu rek bëgg koo xatal tappaas ko ba am ci moom aw yoon moom la borom bi naan fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila gannaaw mi ngi lay topp def taa li nga digle yëpp mi ngi koy def nee nag bul wut ci moom buntu nag waaw xam nga koo bëggee wutal buntu moom mën nga ko provoqué ko bu ko provoqué fala tabghu alayhinna sabila am na góor ñoo xam dañuy provoqué ngir bëgg a daw ci ay responsabilité rek te bëgg koo mën a justifier man koo layal dañ ko tappaas ba ndaw sa wax wala mu def loo xam ne ca lay layala lam def moom wala ak lam defut waaw fekk bunt lay wut waaw di yett bunt waaw kooku baaxut am maa jafe-jafe yi nga xam ne nag léeg-léeg moom ci kilifa ku jigéen ki lay jóge moo ko sabab te mooy forcé ko ci mu sëy ak koo xam ne moom d'accord ci loola da koy topp ci biir sëy ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon laa tunkahu al ayyimu atta tustamar wala tunkahu al bikr atta tustazan qaalu ya rasulallah wa kayfa isnuha qaala an taskut nee na koo xam ne moom ku mës a sëy la kenn du ko maye di ko wutal boroom kër lu mooy da nga caa wax ak moom ba mu joxe accord am bu leer d'accord ci bu dee koo xam ne mësta sëy la nag moom mën nañ koo tàggu rek yëgal ko bu joxewul benn réponse bu négatif ñu wéyal mbir ma te lañ koy xamee mooy su noppee rek ñu xam ne kon dafa d'accord kon li muy tekki mooy am na àq ci kiñ koy bëgg a booleel moom ku jigéen ki da ci am àq wara su ko cee forcé ndax moom mooy dund mbir ma jël nañ ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma mu ne am na benn jaariya benn gone gu jigéen goo xam ne jànq la dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne baayam
da koo bëgg a may koo xam ne moom daal kooku jubu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn loo ko ne ko kon bu la soobee ñu bañ la koo may bu la soobee itam ñu may la ko nga wéyal sa ndigalul baay mu ne tànn naa wéyal sama ndigalul baay dama bëggoon ñu xam ne rek jigéen ñi am nañu àq ci seenub sëy ci ku ñuy àndal ak ku ñu dul ànd waaye bëgguma mooy sama ndigalul baay. bokk na ci jafe-jafe yi itam yoo xam ne bàyyi ko ci kilifa gi nga xam ne mooy kilifa ku jigéen ki bañ a jël responsabilité am ci sëy bi bëgg a maandu ci sëy bi rek naan bu ngeen bëggantee rek baax na déedéet war naa vérifier xool kii bëgg ndaw si mooy kan waaw. nga borom bi wala tunkihu la wax wala tunkihu wala yow yaay dencal wala tunkihul musrikin jigéen du maye boppam ba jigéen mënta maye boppam fokk première sart ci sëy mooy alwali yu kilifa googu nag dafa war a jël ay responsabilités ba gëstu ba xam ndax li da koo tere wala tunkihul musrikin ndax xam nga kii bëgg kii ndaw si musrikin la am déet gëstu nga ko ba xam comme déet ba am ciy tegtal waaye daal di gis ko noonu rek mu gaaree ab otoom rek ñu ne am na situation rek nga daal ne ko waaw koo kay baax na boo jubóog jigéen ñi rek baax na déedéet góor gi daa war a jël responsabilité waaye kilifteef googu itam nag dañ ko war a jox itam nag xale bi ku jigéen ki doom ji da koo war a jox kilifteef ay yaayam ak i bokkam it dañ ko war a jox kilifteef ndax léeg-léeg bu jëlee responsabilité ba dàq koo xam ne xëy na ñoom situation adduna lañ xooloon ci moom bu seen yarub diina demeewul neen li mën nañ ko caa mere jàpp ne da koo yéenewut rawati nag sax bu fekkee kilifa ga nag nekkul mubashir mën naa am jurul xale bi ci boppam bàyyi xale ba jóge fa kii di rakki baayam wala magi baayam koo xam ne daal moo fi sës ci kilifa waaye xëy na sësewu fa noonu ci ak bokk kooku moom day yomba tuumaal lool ci ne li tax d'accord ci sëy bi nangam ak nangam la fekk na moom fa mu xoole ak ñoom fa ñu xoole bokkul bokk na ci jël ay responsabilité bi tam jigéen ñi di leen dimbali ci di leen wutle di gis ñu baax di leen ko proposé waaw ndax bu toogee rek moom di tàndu rek ku ñu wër ba dajeeg moom rek déedéet léeg-léeg tànn ci nit ñu yow góor ñi ngay jaxasoog say moroomi góor ñi ngay xam ci ñoom ci ak mbaax bu jigéen gi du ko xam ndax du leen fréquenté waaw góor ñi ni ñu xamante ci seen biir daje ci jàkka yi di daje ci waxtaan yi di seetante ni nga leen di xamee xam ci seen i jikkoo xam seen i defin jigéen ji du ko xam kon nga gis ci koo xam ne ku baax la nga proposé ko waxtaan ceeg ndaw si ba convaincre ko ci waxtaan ceeg waa ji itam moom it ba convaincre ko loolu jéego yu mel noonu kilifa da koo war di dox. Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu doomam Xafsa gaaruloon na ko Ousmane ibnu Affan gis Ousmane ne ko daal dama laa bëggoon a dencal sama doom Xafsa Ousmane daal di gàntal joxe ngànt mu gaaral ko Abubakar radiyallahu anhu Abubakar na ceel tontu ko gannaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam labat ko jël ko ci la Omar xamee ne ndeke kon Ousmane li taxoon mu gàntal Abubakar li taxoon mu noppi ñoom dañoo xamoon lu ma xamul dañoo xamoon ne dégg nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko te ñoom bëgguñoo feeñal secret bi yonente bi moo tax ñu noppi rek waaw waaye kon gis nga Omar démarche bi mu def gaaral na ko Ousmane gaaral na ko Abubakar waaye gis nga yàlla tànnal na ko rek far la gën loola lépp beneen bi itam kilifa yi bokk na ci li ñu mën a bàyyi ko jub li ñu tudd al adl mooy gàllankoor sëy bi su fekkente ne ku mu war a mën a sëyal dikk na ñu bañ koo gàllankoor ci yeneeni mbir xëy na ab am wala wàllu askan wala wàllu ay ñàkk a déggoo te fekk na ndaw si moom bëggante naa ak moom te itam ci lislaam nattukaayu lislaam yi war na koo mën a yor kon hadis ba day dellusiwaat isa xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu diinahu wa xuluqahu rek nga war a seet amul leneen bu ngeen ko deful daal takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid loolu nag ñi ciy waxal mooy kilifa yi isa xataba ilaykum jooju mooy kilifa gi ndax kuy labat sa doom ji kën laa bëggoon wala sa kii nga yilif laa bëgg kon ci yow lañ koy labat kooka bu ñëwee vérifier ba xam diineem xam ay jikkoom xam ak mbaaxam loola bu boobaa ngànt amatut boo fa tegee beneen ngànt nag loola bu boobaa fitna lay indi naka noonu itam jigéen ji sëyoon ba tas ba
idda ja jeex te fekk na idda raj'a la ma des na koo takkaat bokk yee bëgg a bañ te fekk na ndaw si dem na moom ba d'accord moom la borom bi fala ta'duluhunna an yankihna aswaajahunna isa taradaw baynahum bil ma'ruf waaw bu leen gàllankoor ñu delluwaat ca seen jëkkër ya bu fekkee ñoom ñaar taraadaw baynahum bil ma'ruf déggoo nañu seen biir ci njëkk ne war nañoo mën a nekk bu leen topp rek seen i mer ak seen i jikko ba tax ñu ne du ca delluwaat kii daal du ca delluwaat mukk ma wala boo ca delloo ma tàggoog yow àdduna ak àllaaxira di ko wax sa doom wala koo yilif xam nga loolu boo ko waxee loolu nit ki ab sëy du ko jàll rek tàggoo ki bokkam boo ko defee ne yaa ko gàllankoor bu ko neexee na dem waaye mën na ma bàyyi loolu borom bi tabaaraka wa taala daf koy tere te dana bàyyi ko ci kilifa yi bokk na ci liy bàyyi ko ci kilifa gi itam may soxna si góor goo xam ne góor ga ci boppam amu ci xemmemteef waaw ni nga xamee ne jigéen ji waruñu koo may ku mu jubuwut waaye itam waree su koo may it góor gu ko jubuwut lu góor ga baax ak lu ñu gis ci moom jikko itam nga bëgg koo teg pression ba ne ko dama lay may sama doom ji wala sama rakk ji xëy na mën naa dem ba rus la rek accepté ko nangu ko waaye loola bu boobaa bu demee ba ci biir itam mawaddatan wa rahma boobu ñu waxoon da cay mujj jafe lool kon moo tax bi benn waay ñëwee bu bokk ci waa Ansaar ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam damaa denc soxna mu ne ko anazarta ilayha ndax xool nga ko gis nga ko mu ne laa déet gisuma ko xam nga kon dañ ko proposé rek boo demee waaw comme nee na moom gisu ko mu ne ko fazhab fansur ilayha fa inna fi uyunil ansaari shay'a waaw demal nga xool ko ba xam bëgg nga comme déet waaye kat bu ñu proposé ko ñu ne baax na rek nga daal koy takk doonu andi mu ngi daan ndekkete kii lañ ma bay kooku te du sotti waaw kon na nga ci am conviction bu ma sëkk bala nga cee dugg waaye dem ba ci biir nag nga daal boo ma xamoon ne nii la loolu mu ne ko bëti waa Ansaar yi day am lu ciy nekk da nga dem ba xool daal ba gis ne bëgg ko kon loolu itam taxawaayu kilifa la kon loolu lenn la ci muskilaat yi. ñoo ngi lay ñaan nga abonné te like te activer notification bi ndax loolu mooy tax bu ñu dugalee vidéo nga bokk ci njëkk a jot.